yow yaa gën a xam dof. damaa ne xam nga lan la wax ji moo rafetul daane ku fëgg sama kër ma xam yaa ma fëgg dinaa jàpp ci moom man ak yow nit ñi lekkul ma dem la sa góor jigéen jaaba taat di yoroon mar nday jigéen maral jigéen taat waaw fayda waaw bu yaboo ba tas bu ko dem non taxaw waruma wax lii kii waruma wax lii kii waruma wax lii yow man góor yàlla laa man non waaw waruma saaga man yow saa Touba yaa ñëwaat ci bitik bi non bàyyi ko kii bu ko rey kii bu ko rey yaa wax bu ko rey dooma def Papa Ndiaye dooma laal tata dooma def dara waaye bàyyi ma waay yow man ngay wër di yàq ci internet boo demoon duul di nga fa demoon defar sama der kii man lay yàq sama der man góor laa kaay yow boo dem duul ba da nga demaat defar sama der man góor laa yàq sama der ci internet man góor laa bàyyi ma lekk kii dama lay jël yow boo génn ma lay say caleçon la maa ko wane ñëwal bàyyi ma lekk man may góor yàlla c'est ça mu ko yàq bàyyi ma yabaate doo dërëm yow fu ma la fekk dinaa la mbodo xeew lu xew loolu xew sa koñ bi tey samay soxla mooy jëm a tee yow ma nag saa teel lu xew saa bàyyi ma boo demoon yàq sama der di nga demaat defar say sama der bi yow dama lay rey di nga defaat interview yaa ko def di nga defaat interview foo jaaroon yàq di nga fa jaaraat defar maa ko génne yow yaa gën a xam saa nit ñi dama lay man waaw gars yi man damay liggéey nga am arrêté ma dara saa bu damay liggéey am waay nga am yaa gën a xam dama lay boo filmé non damay liggéey sama liggéey laay def man damay liggéey yéen def damay liggéey ak guddi gi yéen a ko def damay liggéey sama yoon new ci nga ma fi la waay foo demoon def interview di nga fa demaat defar interview te loolu moo ñu dàqal wala yow lii du jeex yow yaa gën a xam li waa kaay yow kaay gars yi yéen a ko gis man Sidi Diop dama la gàddi koor yéen a ko gis de saa jël ñetti gàddi koor say caleçon la yaa ko génne sa saa bàyyi bi dee daa sunguf bi nga bëgg sunguf bi da ngaa gaaw a egg sunguf bi nga bëgg man xam naa lépp yow dinaa la koj feneen furul ci bitig bi yow dinaa la yëg yow laay wër matin midi soir yaa tax ma ñëw ci bitig heure bi yow yaa gën a xam dof yow yaa gën a xam dof lu waral li nga xam ne mën naa ne moo di coow li déjà yaa ngi ma doon wax bul filmer parce que xam naa da nga ma xàmmewutoon moo tax sax nga naan ma bul filmer ak yooyu noonu man dama ci tombé rek lan moo waral coow li Sa Touba dafa bëgg anaconda yi moo tax waxam ju bare ji moo génne ay caleçon moo dem kër Sacha moo def loolu lépp man maa ko wax man Taalum Dakar te bu ma laalee man Sa Touba laay wër. waaw daal nañu laaj rek non jeex na moom déjà dem na yoonam waaw jeex na. yabaate capable caga bi yaa ngi ak 767 gel waaw oui ma léegi yow. Sénégal xale jigéen ñëpp lay wër Sacha moo la jox si sunguf si sunguf bi la Sacha jox moo tax Sénégal ñëpp lay wër maa ko xam maa ko wax mi ngi may songaat mi ngi may songaat. non kii aywa mi ngi ñëw ñëwal rek boo ñëw ma lay bale ñëwal. ça est-ce que doo taal est-ce que doo kii mu taal asienne dem. non mais gars yi non mais na taal moom mu taal asienne dem moo gën na taal asienne dem mais da ngay taal sa asienne nga dem benn yoon moo gën dafa guddi tamit da ngay taal sa asienne nga dem tamit moo gën mais taal sa asienne nga dem moo gën taal asienne nga dem boo may laal ma lay suppu kànja da ngay taal asienne nga dem boo ma laalee ma c'est bon la
non non mais na taal AG bi dem yoonam kay lu lañ ko wax. defuma dara say caleçon la yaa ko fa génne yaa am mbabal yaa bëgg sunguf tey ma yi doomeeraam waaye ma léegi na taal AG dem li ma sa ñun ñoo la ko ñaan taal sa AG nga dem déjà ñun pare woon nañ ci man jàpp naa ne dem nga mais jàpp ci rek bi ma jàpp ci rek taal sa AG rek waaw jàpp ci waaw taal sa AG nga dem sa kay waaw taal sa AG nga dem sa yoon taal sa AG garaaw taal sa AG rek mu dem waaw garaaw waaw léegi waaw taal sa AG rek nga dem garaaw sama daal sama daal daf may liggéey. kan moom daal yi ana daal la da ngaa bëgg sunguf si. yow da ngaa bëgg sunguf si. baay man nga ko waay daa guddi baay moom. yow da ngaa bëgg anaconda bi. ñëw rek yow. ñëw rek. waaw jàpp ci bi moom. man a yow nit ñi lekkul ma dem sa góor jigéen caaba taat di yoroon mar nday jigéen maral jigéen taat. waaw. fayda. waaw bu yaboo. ba tas mën nga dem. non taxaw waruma wax ni kii waruma wax ni kii waruma wax ni yow man góor yàlla laa man non waaw waruma saaga man yow saa Touba yaa ñëwaat ci boutique bi non bàyyi ko kii bu ko rey kii bu ko rey yaa wax bu ko rey bu rey kii yaa ñëwaat ci boutique bi yaa ñëw yaa baalu da ngaa bëgg tudd anaconda fay baax maa ngi sant yàlla di nuyu kilifa di sant yàlla di sant ñëpp di wax tey nag dam lu métti ndax dafa am ñoo xam ne nay fëgg sama appartement di ma dafa seet xaw ma leen di fëgg dem si appartement dëkkandoo yi naan ne Ouzin Keita laay seet lu waral loolu waaw xaw ma dëkkin fëgg umu gaaw la sama jigéen sama xarit la ku ma jox cër la moom mën na jàpp sax sama entourage ñoo koy def loolu daman dèjà dama wàññi fréquentation wàññi àddunoo na ànduma kenn sama bopp lay àndal sama ñi ma yàlla boole ànduma sàcc ànduma wuyu ànduma bandi ànduma kenn kon nag ñi sàkkatoo ci appartement jaamu nag loolu mu ngi si loxo yoon mu gaaw la pont na plainte pression na fi te man tam ma xëyee damaa war a pont plainte depuis loolu depuis kañ la dalaaw temps yi passé yëpp dima sàkkatoo na Ouzin lay seet Ouzin lay nangam xam ma ne préparé xam ma ne seet xam ma bu nuy kooj waaye yàlla su moom na ko man pare naa sama lépp li ma waxoon nag Ouzin li wax ni doon war de waaw dëkk bi nag Sénégal amatu sécurité jàppoo ne am nga koo xam ne da ngeen xaw a réeroo ci ay wax wala amul dara loo xam ne yaa ngi koy soupçonné loolu xam laa ko jàppee iñaan abon bëgguma xam naa bëgg maa génne fi ma nekk wala bëgg sàkkatoo sama tur man ànduma kenn sama man ku may seet sama kër da nga may woo téléphone ku ma woo doo fi dugg du ma gis ne daal asalaamaaleykum man la ñëwal. est-ce que du ragal moo la jàpp ba mu. dama ragal man ragaluma dara man ragaluma dox naa jaañ dox joor xam mbaar xam bëpp xam bësël man dara saf ma ragaluma sama dara xam ragal sama àdduna gàcce preuve a dégg naa mais pourquoi kon nga am souci par rapport ak. damaa ne xam nga lan la wax ji moo rafetul daane ku fëgg sama kër ma xam ne mais Ouzin parce que gis nañ fi artistes yi ñu nekk cible yi temps yi est-ce que ban message ngay joxe parce que gis nañ. dama man du ma Aziz Dabala. da Aziz Dabala du man. ndax xam sa ndey bootee. man damaa pare tey pare lépp ne sa kër boo fay dëkk. ba ma dëkk si kër. dama koy lii si xaar. xool fii mooy waaj wala fii nangam. man nag kenn moom buboo. ku bëgg ko mbuboo da nga koy wuti. man du ma ku ni mbuboo du ma ku ni sàkketoo. man damaa noppi. dem nga ci yoon wala lu ni mel. woo naa yoon. mu gaaw la. seetkat bi ma dëkkal. woo na yoon ndax moom na nga koy fëgg naa ko Ouzin laay seet di ko fëgg heure bu nekk. indi ma teg loolu heure bu nekk na nga koy fëgg. ñu gis sa jigéen tamit fan yi li muy dund kii di Ndeye Gueye du ñàkk ne dinañ ci wax. déjà léegi wax léegi sama bopp laa amal lu ma waxal mu sama problème sama caaw.